barki Serigne Saliou Mbacké Sonko du nit Sonko du nit kii du nit man kii ragal naa ko bis na ko tey man kii dama ko ragal bis na ko tey yàlla xam na ni kii dama ko ragal tey saa yi xoolal laay fu tey bi mel ni comme si que da ngaa fekke woon jamono jii nii lii xew mel ni comme si que da ngaa fekkee jamono jii lii xew nga xam yow li Macky Sall pexe Macky Sall li mu tëral yëpp yow xamoon nga ko avant lii di am nga xam yow kon lii di am yow dara bettu la si barki Serigne Saliou Mbacké kii du nit sénégalais wallahi lo asim bu ñu xoolee ba Ousmane Sonko mi raw ñu barki Seydina Mohamed bu yóbboo ñun ñëpp ngi dem jël suñuy jëmm ji lal ko si kaw tali bi sawaay oto di jaar suñuy kaw barki arok Macky Sall jaar suñuy kaw ak police am ak gendarmerie yëpp barki Serigne Saliou Mbacké sawaay kii du nit barki rasulillahi wallahi lo asim Sonko mi du nit xoolal lim fi wax sawaay mel ni comme si que dafa fekkoon yi Macky Sall pexe yi Macky Sall lal nii sama gars yi nañ leen àndal suñu xel